Mambé nañu tàmbali très rapidement ak. kon nag mën nañ door yéenekaay yi door ko yéenekaay groupe des médias di la tribune dafa ñëw ci Abdoulaye Wade mi nga xam ne jamono ji tànk ya mu teg moo di diggante seen intercoalition boobu ñu doon woote du dugg assemblée nationale. en tout cas bu dee groupe parlementaire bi dañu bëgg ku nekk demal sa cëggaligu yi maanaam ku nekk taxawal sa groupe parlementaire bopp moom nag menacé la ñu wax une menace de créer son propre groupe parlementaire est-ce que menace la est-ce que waxtaanee ñu ko seen biir ba noppi. ndax ku nekk waxul ne bu ñu demee ba assemblée nationale ku nekk na taxawal groupe parlementaire am bu xeex jotee ñu booloo suñu doole en tout cas yéenekaay bi loolu la wax ñëw na ci wàllu ak Yewwi Askan Wi qualifié de grosse escroquerie kay parce que ñu bëri si askan wi dañoo jàppoon ne intercoalition boobu bu ñu demee ba assemblée nationale loolee la ñuy dundaat fa benn groupe parlementaire kon nag ñu si bëri ci askan wi dañu am yaakaar bu tas bu ñu demee ba assemblée nationale gis ne tasaat nañu ku nekk demal sa cëggalu bopp taxawal ku si nekk sa groupe parlementaire Wade moom la mu décidé moo di récupérer maanaam réparer erreur yi nga xam ne nii mën nañu wax ne moom mooy tas alliance bi fu mu nekk nii nag alliance ba nga xam ne moo amoon diggante Yewwi Wallu est-ce que alliance boobu moom mooy dugg assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci doxalin waa Wallu laaj nañu seen i ñett députés yi nga xam ne amoon nañ ko 24 plus 3 de 27 fu mu nekk ñoo ngi seen 27 députés te mën nañ si am li nga xam ne mooy groupe parlementaire Pape Diop brise le rêve de Karim Wade et de Khalifa Sall ndax nag opposition bi li ñu bëggoon doon xeex seen dossier bu njëkk bokkoon na si bu ñu demee ba assemblée nationale Karim Meïssa Wade ñu fexe ba ñu tëggaat procès bi Khalifa Sall ñu fexe ba jéggal bi daal di mat sëkk mu mën a bokk ci ay élection loolu day fekk ñu am majorité sa assemblée nationale mais ni ñu gisee ne Pape Diop moom la doxalee dem si Benno Bokk Yaakaar jox na waa Benno Bokk Yaakaar majorité sa assemblée nationale est-ce que opposition bi bu ñu dugalee seen requête ngir ñu tëggaat procès bi wala ñu def ay jéego ba Khalifa Sall ngir ñu mën koo jéggal amnistie est-ce que loolu dana ànd sa assemblée nationale bu fekkoon dañ doon génte de fu mu nekk ni mën nañu wax ne ci génte rek lay yem ndax nag Pape Diop moom moo jox doole waa Benno Bokk Yaakaar Pape Diop moom de bu ñu sukkandikoo ci Modou Fall directeur de l'emploi nee na leader bu bokk gis-gis décision bu mu jël décision bu ñu xel mën a nangu la est-ce que lu nga xam ne xalaat na ko ba noppi te puis mënees nañu wax ne décision républicaine la donc loolu nañ ci bàyyi xel yéenekaay bi dikk na si sa Dagana nag Omar Sarr ma nga xam ne moom moo nekk sa Dagana ay jege ñaalem da nee nañ bu fekkee am nañu ndam sa Dagana moo yoonam nekku si taqu ci laale si seen ndam googu ndax def si benn effort yéenekaay bi moom moo si dikk ñu ñëw ci Bougane Gueye Dany def na mu daan def et puis depuis seen action bi la yoon nag programme bu yees la woote ndax woote na fi tibb tànk Macky woote na fi tiiñal Macky woote na fi bu mujj bi lan la non à un troisième mandat bi la yoon nag séddoo coono yi la président Bougane Gueye Dany woote nee na day dem ci gox yi fekk fa seen i jafe-jafe mu séddoo ñoom jafe-jafe yi ut ci ak saafara donc loolu la def programme bi mu ngi tuddee séddoo coono yi dem na ci Tëmb Gay defe naa noonu la tudd village bi sa Kébémer fekk fa benn poste de santé xam nga maternité gis nañ ni mu meloon avant waaye jàpp na ci liggéey bi andi ay matériel am ak ay équipe am ak nag militant am sympathisant am fexe nañ ba defaraat ko peinturaat ko jagalaat ko monter yenn matériels yi ba maternité ba daanaka mën nañ fa dem mucc ci jàmm ak salaam noonu nag la koy doxale nee na campagne la programme la bu nga xam ne nii noonu la koy defee ci biir réew mi yëpp yéen a kaay groupe des médias dikk na ci Vox Populi ci li mu dikk moo di Abdoulaye Seydou Sow maire bu Kaffrine responsable bu APR nee na au conseil des collectivités territoriales bu ñu gisee ne opposition bi fu mu nekk nii ñoom ñi ngi ne dañ koy dañu bëgg ñu tas ko nee nañu boycotté ñu de dañoo daw Abdoulaye Seydou Sow nee na opposition bi dafa daw moom lan la bëgg moom Abdoulaye au conseil des collectivités territoriales bi dafa jàpp ne ñooy di wax ne dañ ko tas c'est parce que xamuñu njariñu au conseil bi xamuñu ne tas ko mooy delloo ginnaaw ci wàllum démocratie moom Abdoulaye Seydou Sow noonu la gisee. moom de li muy wax bari na de fan yi chaque jour de xanaa mi ngi ci journée yi moom. chaque jour mu def sorte. waaw waaw mais noonu la politicien la et puis ministre la aussi ñu jàll ci Abdourahmane Sow moom nag dafa def waxtaan wu yaatu sekk na ko ak waa Vox Populi nee na fii ñu toll nag abus de pouvoir délation waaye manipulation transhumance discours rétrograde sur un éventuel troisième mandat calcul politicien yi nga xam ne lu dul seen intérêt taxu leen a jóg loolu ci boppam moo war a jeex moom Abdourahmane Sow bu COS M23 dikk na ca Mamadou Massali nag dikk na renfort moom Pape Diop nee na nag Pape Diop amul benn explication bu muy jox kii que ce soit ku mu ci man ci doon amee lu la explication xanaa ay militant ah déet
ay militants amal ni du homme public nag ba pare. def na mu def li ne nit ñi kenn du wax. nee na amul benn leçon bu mu recevoir ci ku mu manti doon. waaw wax nañ dëgg amul benn mais am na ci droit mais moo def choix am kay nañ ko bàyyi ak choix am Yacine bàyyi jàmbur bàyyi jàmbur donc moom ci boppam nee na Mamadou Massaly nee na amul masla amul benn explication bi muy jot si ku mu si manti doon def na lu muy def nañ bàyyi jàmbur am na ci droit am Mamadou Massaly sa Thiès moom moo ko xamle Ibrahima Sène bu PIT l'opposition et le pouvoir sont obligés de dialoguer wax na dëgg fu mu nekk assemblée nationale c'est que Yacine parfois mooy loolu assemblée nationale muy opposition du pouvoir muy assemblée di gestion réew mi sax fu mu nekk faw dialogue am waxtaan moom faw moom weccoonte xalaat Ibrahima Sène bu PIT moom moo ko xamle Colobane fu mu nekk nii jaaykat ya nee nañu assemblée générale la ñu bëgg ndax équipe ba fa nekk lu dul luubal doxuñu si nañu woote assemblée générale wala dootuñu fay taxe menacé nañu nag ñoom jaaykat yi fa nekk mooy waaye nag délégué ba nee na ñooñu ay yàqkat lañu bu leen kenn déglu ndax bu assemblée générale jotee dinañ ko def le témoin dafa ñëw ci visitu président Macky Sall ba mu xam ne amal na ko ca Mali xam ngeen ne embargo bu mu amee ñu bëri dañ doon joxoñ baaraam président Macky Sall ne def ci ànd ci embargo bi mais nag dafa mel ni kon réhabilitation def na ko maanaam jubboo bi amaat na moom ndax nag dem na fa waxtaan nañu si diggante ñaari réew yi waaye it wàllum kaaraange gi jot nañ ci waxtaan Aminata Touré ci Sud Quotidien conséquence de la victoire étriquée de Benno aux législatives fu mu nekk nag ëllëgu Aminata Touré ci wàllu politique yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu ëllëgam ci wàllu politique Ibrahima Ndiaye meilleur profil pour la primature moom nag taskatu xibaar les spécialistes des médias moom Ibrahima Ndiaye nee na diggante Aminata Touré Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba boo seetee ba si biir ki ci yor profil bu baax bi moo di Amadou Ba la jàpp ne kon moom moo yor pour primature premier ministre Amadou moo yor li nga xam ne mooy profil bu baax bi. ngir ñu def ko premier ministre. l'homme nee na boo xoolee nit ki wàllu dimension qualité am ak na muy doxalee dénk gouvernement bi daal yaakaar naa ne. mooy dénkin bu baax remaniement amagul de. amagul mais ñu ngi nekk di ko toog dans un mois. kon fu nekk dañ koy delloowaat. dans un mois lay doon de. tu es réseauté de. lu leer laa wax. parce que am na ñoo xam ne il fallait proposer nañ leen poste non xam nga non dama lay wax xam nga lu tax. xam nga lu tax yëfi Selbé Ndom ngay def. non déedéet def ma yëfu Selbé Ndom xam nga lu tax dans un mois lay am. parce que li ñu jëm ci assemblée nationale tractation ya fa am. ministre bañ ci wàccee wala kenn ci ñi allié Macky Sall kuñ ci néewal doole ku ne mën nga ko indil jafe-jafe assemblée nationale moo tax dañuy jiitu assemblée nationale ba pare après mu doog a def li muy def. moom nag Ibrahima Ndiaye mi nee na Aminata Touré mérité na dem assemblée nationale maanaam nekk ci kaw ñu dégg ko assemblée nationale Aly Ngouille Ndiaye nag ñu déggaan ko benn ministère bu nga xam ne ni bu am doole moom noonu la tasee ñett yi Aminata Touré Amadou Ba. ndax nag Aly Ngouille Ndiaye Mamadou Sy Albert sunu xarit bi moom xelam dafa ma jëm ci wàllu politique moom ci boppam nee na opposition parlementaire l'opposition parlementaire a toujours son mot à dire donc opposition bi foofu majorité absolue amu fa mécanique amu fa donc faw ñu waxtaan bi négocier moom moo fa am donte nee na ñoom ñoo am majorité mais fa waxtaanam parce que majorité absolue donc amul foofee nga xam ne moo di sa assemblée nationale ñu takk jóg nag waajal ndax feex weer ñu amalaat màggal gi Birahim Touré foofa na sunu ki ñu invité woon sunu sëñ bi Serigne Bassirou Fall waaw ñu koy nuyu bu baax borom Ndiakha Fall waaw Silmaxa Fall borom Ndiakha Fall borom Ndiakha Fall donc man ku may seet ci màggal gi nag ma dem fekk foofu parce que dañuy dem xam nga da ngay dem borom Ndiakha Fall après dem kër maam Thierno Birahim Koso après dem kër Makarimal Akhla dañuy def tournée ci màggal dañuy def tournée parce que bu fekkee ñëpp ñoo la bokk bu fekkee ñëpp ñoo la bokk il faut nga dem ci ñëpp xam nga benn mayonnaise kenn mënu ko am dañ koy mayonnaise benn nen dañ koy mayonnaise ku nekk cap donc nag ku si nekk day jàll daal jour màggal gi dañuy def suñu tournée ñun waa matinal kon ñun ñëpp ne ngeen ñu xaar donc nag Touba El Hadj na ngay tey mbaa lépp jàmm Yacine heure bi fu mu toll 8h17 El Hadj titre yaa ngi noonu en attendant voilà donc 30 jours moo des si màggal gi Touba fu mu nekk nii ñu ngi nekk di defaraat président Macky Sall def na fa ay jéego sa Touba defaraat gi waaye terewul nag ba léegi nekkagul si xolu waa Touba ndax élection bu jot ñu wan ko boppam donc foofee sa diwaanu Touba waa Touba nag nekk nañu si wàccaay gi ngir nag maanaam
préparer li nga xam ne moom mooy màggal gi. Pape Diop sekk na waxtaan ak nag yéenekaay bi di l'Observateur def na waxtaan wu yaatu nee na li ko Macky Sall lu wax ci téléphone ndax jokkoo nañu waaye it waaye Yewwi def nañu ay jéego ngir waxtaan ak moom waaye mujjut antu te comme d'habitude borom SMS yónnee na ko SMS Karim Meïssa Wade yónnee na ko SMS lu nekk sa SMS ba nag ñoom ñaar rek ñoom ñoo ko xam yéenekaay bi di l'Observateur dikk na ci. yéenekaay bi dafa ñëw ci Libération un crime sans coupable loolu doy na waar di lii moom après il faut ñu ñëw si tës Aïssatou Dieng mii bu chien Michel ñu gën koo xam ci Michel dafa faatu suite à des complications après avoir été violé et engrossé par son oncle. Un an après son présumé bourreau Mamadou Lamine Daw court toujours li nag il faut après ñëw si El Hadj Tës parce que affaire yi doy na waar ñu jeexaleex l'évidence dafa ñëw ci Abdou Aziz Mbodj mi nga xam ne mu ngay rafetlu résultats yi nga xam ne waa Yewwi def nañu ko Mamadou Massaly nag moom it fu mu nekk nii nee na la démocratie c'est aussi le respect du choix de l'autre nee na nag wax fa dëgg neex yàlla doo rek man doo ma imposer ki may tànn Pape Diop am na droit tànn dem fu ko neex donc dañ bàyyi jàmbur ndax dafa tànn fi ko neex yow doone rek man Mamadou Fafat doone fi ngay xool si force par la force fa la war a xoole loolu démocratie xoolal fi la neex tere ma la ko donc mënoo maa tere ma xool fi ma neex donc loolu la Mamadou Massaly wax ci yéene kaay bi di te moom la waxaatam ci Direct News moom Mamadou Massaly nag tey moom dafa jëlal tànk Pape Diop te moom la ñu war renfort xam na ne nag fu mu nekk nii amul benn leçon bu nga xam ne mën na ko recevoir ci ku mu manti doon Pape Diop def na lu muy def laajul xalaatu kenn te soxlawul xalaatu kenn à part ay militants xam na ne amal na leen droit explication donc nañ bàyyi jàmbur tànneef bi gën la def tànneef bi gën mooy tànn na waa Benno Bokk Yaakaar ayca mu ngokk nag Yacine. aywa Mame Mbaye. ñu dem ñu jeexalee Odia wala maa ngi sant yàlla Yacine. yaa ngi si jàmm. Odia moo ngi nii ak wàllum transhumance. sonn rek. Odia lu mu def mu ne concours général. pour transhumance ñi ngi ñëpp dañoo transhumé fu mu nekk nag Pape Diop moo jël kii bi mooy grand prix bi. fu mu nekk mooy mais ñi des dañoo fiir parce que ñoom ñoo fi nekkoon transhumant yu mag yi mais fu mu nekk na Pape Diop dafa ñëw kii leen mais nag Pape Diop nee nañ transhumé wul lëkkaloo la rek partenariat rek convention rek Birahim nee na transhumé wul moom bu yëngal Birahim Mamadou nee na transhumé na El Hadj doo ma jox sama ndox moom ndax xaw naa tàng Alaaji nee na transhumé wul Alaaji nee na dafa def lu ko neex daal transhumé wul dafa tànn rek Birahim nee na daa def lu ko neex am na ci droit Mamadou nag nee na moom dafa trahir. Bon actualité bi dafa évoluer instant bi nii hôpital bi da kii la ñuy wax la Dantec la ñuy wax ne si loolu Pape Diop semaine passée la léegi semaine bi di ñëw xam naa dina am keneen ku beesati keneen ku ñuy wax beneen transhumant wala renégat rek on sait jamais de toute façon n'est-ce pas Hadj. waaw xëy na nañ xaw fi installation Assemblée nationale. yàlla baax na ba ñu gis groupe parlementaire yi. ku wàññi député yi. waaw yàlla baax na. ak xam suñu premier ministre ku may doon bu fi kenn joxati jour ak date bàyyi leen Macky mu liggéey. moom moo xam bu fi kenn defati météo wala Samba Ndong bu fi kenn defati météo si. mais kan mooy def météo. yow. aywa yow mooy le remaniement dans un mois la am nga ne ma da ngay météo. ma ne. waaw ayca. Alaaji xibaar bi lu mu wax tey. hôpital Dantec bu ñu tuxal jël ay nit ñoo xam ni dañu leen di jalis yóbbu leen ci hangaru aéroport bi nga xam ni fa la ujaaj yi déparé hangar ba nga xam ni bari na lool ñax ak yeneen la ñu aménagé fu ñuy defee jalis ñooñee nga xam ni ñooy ji tawat yooyee hôpital bu doon tatagal ay nit yu bëree bëri dinañ ci dellu saat faram fàcc ko lu may loolee dinañ wax ci beneen néonatalité bu lakkati ci diwaanu Mbuur kenn ku ci faatooti te boo seetee Yacine ñett hôpital Mbour boobee ak yi jëkkoon a lakk ñoo bokk même statut jóge ci centre santé dem ñu def leen hôpitalu niveau ba ñu doon dañ ci dellu sax en tout cas nee na ñu jumtukaay yooyee seet nañu lu toll ci hôpital yu bëri waaye la ñu gis mooy seeni installation électrique dafa màgget lool. dinañ wax itam ci tukkim njiitu réew bu Sénégal ci Mali en tant que Union africaine njiital Union africaine moom gàttandu nañu ko njiitu réew bu Sénégal xëy na. dinañ ciy dellu soit ak décryptage bu docteur Bakary Sambou nekk njiital Tombouctou Institut lu may loolee sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen a kay lañ koy ndax képp ak Mantoulaye ci mu doyee faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye